xal na ma gis naa ñenn suñu ay influenceurs yi ñoo ngi ci def liggéey bu am solo ñoo ngi génn def sortie di ci communiquer ma rafetlu ko bu baax a baax lu toll ci suñu sélectionneur bi nga xam ne moo di Pape Thiaw ñu mën a déggu que ni mën naa am ñu sanctionné mais sanctionné comme tout au début de mes paroles maa ngi koy wax que ni sanction bi confirmé gul mais buñ demee ba ñenn sénégalais nga ne yow sénégalais toog ci ab plateau télé gis nañ barki Demba Ndiaye ci TFM suñu benn père du woy tudd je ne sais pas Assane la tudd mais man miinu ma ko mais gis naa ko daal gis naa vidéo bi te vidéo bi actuellement moo nekk di circuler partout sur les réseaux boo duggee ci TikTok bi xale yi ñu ngi koy taf di ci wax mais en tant que sénégalais Jimbori en tant que sénégalais yow nga ne yow Sénégal moo la ñor drapeau bi moo la ñor Coupe d'Afrique ñëpp bég ci ñii di support ki nga xam ne di protéger suñu entraîneur ngir nationaux yi bañ kaa teg lu metti yow nga toog nga ne décision Pape Thiaw def man d'accord ma ci en tant que sénégalais Jimbori en tant que sénégalais xam nga Assane boobu nekk ci plateau TFM waaw est-ce que xam nga Youssou Ndour moo war a génn wax ak ñooñu moom mi patron seen patron waaw parce que métier journaliste kan moo ko way force presse kan moo ko way maa jigéen waaw léegi ñoom nan la ko seen patron di way ba pare ñoom ñuy force presse mën na nekk ba pare léeg-léeg ñoom ñoo koy tay quoi dañuy xam ne bu ñu waxee ci lii mu am polémique ñu wax seen wax ñu di ko def mais moom moo la gën a xam ne li muy wax noonu jaarul yoon ba pare moom vraiment ba pare sénégalais aussi dañoo bu ma leen mënoon ñaan dama leen di ñaan ñuy tontu ci ku jara tontu. influenceurs yi bëri ñoo ngi ci wax. waaw non xam nga tay tontu yi léeg-léeg nga gis tontu yoo xam ne jaarul yoon xam nga lu tax nit ñi dañuy xëy actualité amul ñu gis kenn rek songandoo sometimes léeg-léeg dañ ci song boobu ñu lay song si la ñuy def nit mu àgg ci dayo boo xam ne àgg fa woon. waaw. parce que Assane boobu song biñ ko song nii jox na ko dayo boo xam ni moom àggul ci dayo boobu déjà moom li mu wax su doon man duma ko wax na lu waxuwul mais lu waxuwuloom loolu fexe nañ ba yóbbul ko ci ñëpp jot ci lu dëgg la fait que Pape Thiaw ak coonaam Pape Thiaw ak li mu daj Pape Thiaw ak bàyyi waa këram Pape Thiaw ak dëddu njabootam Pape Thiaw ak nekk ci Coupe d'Afrique Pape Thiaw di daw di garder ay booy pour indil la coupe mu yanu coupe boobu indi du ñu jàpp ci nit ko xam ne yaa ngi ànd ak sa sang-froid nga taxaw di ko xas xoola TFM bu fekkee ñooy xas Pape Thiaw pour man dama jàpp ni Pape Thiaw waaw góor rek la yayoo nii yayoo nga ne ko mas sa coono Pape Thiaw même bu defoon lu xam ne du yoon Pape Thiaw ñun la demaloon ñun ñoo ko yónni ba pare buñ ko yónniwul woon Pape Thiaw du 12 mètres naan day dem comme Pape Thiaw la demal nañu te ñun ñoo ko fa teg mais nan ngay tegee nit ki fenn ba pare wëlbatiku di ko xas pourtant marocain yi génnuñu xas seen jour yi dégg nga léegi segam xasuñu ñi ñu am te ñooñu ñoo gënoon a nekk ci ndëngate ndax ñun dañoo war a xas Pape Thiaw Pape Thiaw de man duma ko xas parce que génnee jour yi c'est pas la première fois pour nit def ko Messi def na ko Chris def na ko nangam Sadio Mané laajte na Mamadou Niang mu wax ko ne ko demal jëli jour yi mu laaj Alaaji mu ne ko demal jëli jour yi mu laajte Claude Leroy mu ne ko demal jëli jour yi Claude Leroy moo ëpp lu mu joué Coupe d'Afrique indi na ñëw na joué compétir na ko 11 fois Claude Leroy boobu ngay gis capitaine équipe nationale bi nekkoon fii muy Souleymane Sané doomam Roi Sané moom lañ ko tuddee Claude Leroy mooy turandoo tubaab boobu mooy turandoo moo yoroon ñoom Jules Bocandé tey jii Sadio Mané mi laaj ñu wax ko bi mu demee tamit dafa wax Pape Thiaw nangul ko xëccoo amu fa loolu moo lay wan ni équipe bi ni ñu war a mel nañ ko parce que tey bu doon entraîneur bi dafa mel neneen Sadio Mané du ko ñemee ba dem fa naan ko delloosil jour yi parce que entraîneur boobu ngay gis mooy njiitu Sadio mooy njiitu ñëpp mais bi mu nee ko nan dem dafa ne booy nan dem du dëgg bi ñu ñëwee yàlla dimbale leen li noon yi bëggoon amuñu ko du dëgg parce que Birahim Diagne façon penalty boobu dafa gis ñoom Zidane ak ñoom ñëpp dóor ko ba pare Birahim Diagne est-ce que xam nga respecté wul marocain yi
ah mais Jimbori penalty boobu yaa ngi wax tout en début de parole ñu bëri na ci ay joueurs yi nga xam ne dugal. non respecté wu leen xam nga lu tax respecté wu leen lu tax mu toog ba bisu final muy essayé lu mu munut. mais quoi comme plaisir dire Brahim Diaz joueur bu mag la. non ma ne bu dee joueur bu mag la laa wax de. waaw mënul façon penalty yooyu parce que gis naa Zidane dóor ko keneen ak keneen dóor façon penalty yooyu. est-ce que dugalee wu ko tamit yaa ngi dégg non mosu koo dugalee dafa yab waa Maroc. yow di nga dem ba Maroc public gu Maroc boobu ni mu toll. ngay jéem ci penalty yi loo mënut. ni mu doon dóoree mënu ko. leer na ne le moom mënu ko. comme si que dañ ne ko du dégg ba pare dégg naa Koulibaly dafa ñëw taxaw ak moom ne ko boo ko dóoree gauche dinaa ko jàpp. boo ko dóoree droite dinaa ko jàpp. moom mu defa ne day dem gauche. Koulibaly dellu si ne ko nag. jàpp bi mu ko jàpp Maroc tey bu ñu amoon lu ñuy wax. ak bu ñu amoon ku ñuy régler. bu ñu amoon ku ñuy toj bopp. pour Brahim Diaz moom la ñu waroon a woo. tendre ko par 4 fuddu taat yi. yaa ngi dégg parce que bal bi wala man gëm naa ni li Allemand yi di wax ci penalty man laa gëm. Allemand yi nee nañ. penalty bi rafet mooy bi dugg rek. bii ñoom nee nañ bi dugg rafet. bu dee ñoom dañuy arrière mu tàng jërte jub. mais nga ñëw raay ko mel ni ku ko jox sa doom. bu dee ñàkk a respecté ab gardien coow moo fa nekk. waaw meilleur gardien du monde Mendy. waaw bu dee ñàkk a respecté moom moo respecté wul gaay ba pare Mendy ñaata penalty yu mel noonu la jàpp. bëri na kon kay Brahim Diaz xaw ma respecté wu leen. li mu doon yuuxu ba ñu may ko penalty yi. penalty bi da koo gàcceel ba pare ñoom dañoo am gàcce ba pare ñu gañe leen. est-ce que xam nga Brahim Diaz. naka la tuddati naka. Hakimi ñooñu noonu. dinañ football ba bàyyi football gàcce football da leen di topp. xam nga la mooy gàcce football xam nga la mooy gàcce football. waaw seen réaction ci match bi. day gérer si seen carrière man maa la ko wax. bien sûr parce que beneen yoon ñoom moom ci wax ci football lu négatif. jeexal nañ ci parce que lu ñu defati ñu ne nii lañ mel. maa ngi gis ay hashtag ñii naan Hakimi il a perdu le respect de tout. non perte na lépp. bien sûr Hakimi xoolal Afrique da kaa joxoon respect. Afrique da koo joxoon respect. xoolal bi mu àndeek pare ñun ñii ñëpp képp kuy africain. da nga koo bëggoon. bien sûr ci bëgg gi mu bëgg yaayam mu toog ba bis boobu. coupe ba pare moom dem na ba sonn ñoom danoo dem ba sonn mënatunoo dem. arbitre bi nag liñ ko santoon def na ko ñoom ñoo deful li ñu war a def. bañ na bii may leen bii. waaw léegi dugalu leen. yàlla mii maye bii may ñu bii gis nga suñ bii bi fa mu jóge. bii bi fa mu jóge moo sori. ginnaaw surface wax rek. te ba pare lu ma jaaxal bii bi ñun dañ koo dugal ba pare arbitre di demaat VAR encore di ci dolli. waaw arbitre bi non arbitre bu dëgëree nii bopp. mën naa ne benn jour génne wu ko. laalul ci loxo kenn arbitre la ci débat. demaat VAR moom arbitre bi. te gis nga fa mu taxawoon la taxaw mais dafa dem ba match bi dépassé xanaa la arbitre bi mujj gi da doon taxawaalu si match bi rek. moom man sax bu ma ko doon conseillé dama koy conseillé mu jouer ci Maroc munoon naa jouer Maroc. arbitre bi munoon na dugg football parce que mujj gi match bi da koo dépassé xamatul fu muy taxaw. fu ne mu daw jëm ko mujj na dara bu amee sax du ñimee tiire. parce que dafa am gàcce xanaa am loolu ñoom dañoo am gàcce bu leen kenn tegul lu dul seen bopp ñoo ko teg seen bopp ñoom waa Maroc ak arbitre boobu ñu àndaloon. arbitre yi nag il est temps pour ñu régler leen quoi ba pare arbitre bi lu may bañ est-ce que ñuy yore affaire coupe du monde bi est-ce que arbitre bi duñ ko sanctionné dootul dem. parce que lii mu def bi moom kii moom bu yeboo moom na dëbb ay bagages am te dem te xam ne kii arbitre parce que arbitre bi booy dinaa la wax ni liñ koy fay ci arbitre doyu ko de. luñ koy fay ci arbitre doyu ko. waaw ku ko dukk lay wuddi. nii mu defee nii di jaay match yi bu demee coupe du monde est-ce que du fa jaay match. non kii du dem coupe du monde. non bu demee moom congolais la sax. arbitre congolais. non xam naa moom comme li Congo demul. xam nga ñun li ñu def Congo moo xam ne ak luñ ko def Congo xam nga fekk seen dëkk. xam nga ñun ndullu ko ndulli métti. xam nga ñun dañoo gañe Maroc ba pare gañewaat Congo dolli ka. Congo moom gañe nañ ko 3 fois. parce que arbitre bi dugg na. dimbale ba sonn. munu ci dara moom équipe bu Sénégal mi ngi ñëw ba réewam munuñu ci daara mu ñëw fee di ci jéem dara. bu doon man la dama naan taal bu yàlla taal la naa ci sànni mat.
mais du ma jéem a nekk foofu naan dama koy jéem a fay quoi wax dëgg yàlla gàcce dëgg la fa jël moom loolu waaw am na solo parce que histoire dootu ko fàtte de